xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Dame Mbodj bokk ci leaderu parti bi di Pastef ginnaaw bu waa Cour des comptes fësalee démb seen rapport bi ñu daan amal ci atum 2024 kookee di Dame Mbodj am na akub sàkkuteef jëmale ko ci gouvernement bu bees bi si lu ñu war a amal jëmale ko ci jëmm ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall. si li ni mel kii di Dame Mbodj ne rapport bi nga xam ne moom la waa Cour des comptes daal di fësal démb daal dina expliquer lu sababoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba muy soog a jot ci boppu réew mi mu demoon daal di lebb ay eurobond daal di koy andi ci réew mi di Sénégal te ne rapport Cour des comptes bi daal dinay firndeel que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demul woon daal di lebb ay eurobond ne lu leer ba am moom mooy que ne du doon mën a fay ay fonctionnaires yu nekk ci réewu Sénégal ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba muy soog a toog ci boppu réew mi daa fekkoon régime président Macky Sall sàccoon presque alalu réew mi yëpp. nee nag moom dafa yàgg daal di gëm que ne balaa ñoo laal fi kenn ci réewu Sénégal si lu ñeel réduction des comptes maanaam topp gi nga xam ne moom la ñu topp ñu doon luubal alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne balaa ñu see daal di topp kenn ne président Macky Sall ci wàllu boppam moom lañ ci war a daal di jiital ndax ne président Macky Sall moom moo doon aar sàcc yi ci régime am moom moo doon promouvoir sàcc yi ci régime am ndax ne képp ku rapport indexé woon président Macky Sall moom moo lay jël daal di lay tabb ci poste bu gën a kawe ci poste boo jugee waaye tamit ne président Macky Sall moom moo doon dooleel sàcc yi ci régime am donc ne président Macky Sall moom mooy principal responsable ci bépp ñaawteef bu doon am ci régime am te ne rapport Cour des comptes bi génn na daal di koy firndeel ne nag lu muy sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di lancer akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmm président Macky Sall ngir kookee bu dellusee ci réewu Sénégal ñu daal di koy juger pour haute trahison daal di koy tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.